xarit maa ngi lay dalal ci chaîne Mass Agri di leen dalal ci seen émission yéete émission bi nga xam nag mooy yaatal xam-xam yu jëm ci mbay. ñi ngi ànd ci waxtaan wi ak sunu partenaire leader muy Astol bi nga xam ni moom mooy defar engrais granulé yi ak engrais foliaire yu baax fii ci réew mi. maa ngi tudd Mohamed Seck nekk ingénieur agronome di waxtaanee ak yéen tey nag ci benn poñ bu am importance bu jëm ci suuf mooy tëraayu suuf tubaab di ko woowee texture ak structure du sol. li njëkk te jara xam ci suuf mooy suuf boobu nan la bindoo, lan moo ci nekk ci ban, lan moo ci nekk ci xeetu suuf su sew soos ñuy woowee limon mel ni ban bu oyof, lan moo ci nekk ci suufu joor, lan moo ci nekk ci doj, xeer ak benn ferñeent wala xeetu suuf su am solo tubaab di ko woowee humus. Humus boobu nag ngeen xam ni moom mooy suuf mi ngi nekk ci diggante suuf ak ban, wante moom moo ëpp njëriñ ci suuf ndax foofu la ñuy fekk liy dundal suuf li garab yi di jëriñoo. lii nag lu mat a seet la ci suuf si nga xam ni moom ngay liggéey, jar na gëstu loolu dem ci laboratoire ñu taxaw xool suuf soosu nu mu mel. saytu boobu ngay saytu suuf nag day fekk ñu jël ko boole ak ndox lu mel ni taw wala xeetu irrigation bu mënti doon. ci saytu boobu noonu dinañ mën a xam ndegam suuf la foo xam ni suuf su diis la, li ñuy woowee sol lourd ci tubaab yi. loolu mooy suuf soo xam ni bi nga ko booleeg ndox moom dafa des doon benn say tasul. wante nag su fekkee suuf soo xam ni dafa oyof day nekk suuf soo xam ni soo ko booleeg ndox même soo ko dankee di nga gis ni moom day gaaw a tas, dootul des benn say. loolu nag nekk na xam-xam wala renseignement gëstu bu am solo ci suuf si soo ko joxee ndox nan lay mel, ndegam suuf la foo xam ne dina téye ndox wala du téye ndox. suuf nag bi gën mooy suuf si nga xam ne dafa diggu doomu ci màndarga boobu, maanaam soo saytoo suuf soosu di nga ci fekk xaaj bi wala li ëpp ci xaaj bi doon suufu joor ak te day ànd ak suuf su bane. ci xayma dinga ko mën a xayma ci téeméer boo jël fukk ak juróom yi wala ñaar fukk yi ban lay doon bu ànd ci suuf si. beneen tëraay bi nga xam ni moo ne ci suuf si nag moom mooy xeetu suuf yi nan lañ tegloo. soo bëggee xam suuf yooyu nu mu tegloo da ngay gas suuf si def li ñuy woowee tranché, gas ka benn gas bu jub jóge kaw jëm suuf ci hauteur u 20 centimètres. ci 20 centimètres yooyu nag di nga mën a gis xeetu suuf yi nga xam ne moom nga am ci tool te nan la ñu tegloo ci sa biir tool bi. di nga mën a gis ni suuf si ndegam ban bi moo ëpp, ndegam ban bi moo féete kaw wala suuf, ndegam da ngeen am suufu joor, ndegam suuf si dafa am xeer. xam tëraay boobu nag dina la mën a dimbale nga xam yow ndox mi su ñëwee ci kaw suuf si ci fan lay yem ak nan lay duggee ba reen bi mën ko jëriñoo. gannaaw bi nga xamee ne nag def nga coupe verticale boobu noonu, maanaam gas nga jóge kaw jëm suuf ci hauteur 20 centimètres, da ngay jël ndox natt ko sotti ko ba pare jël sa montre. boo ko defee di nga mën a xayma ci ñaata jamono, maanaam ci ñaata minute la ndox mi di wàcc complètement suuf si naan ko. loolu nag opération la boo xam ni danga koy def ñeenti yoon tollanti ko. bu ko defee suuf si nga xam ne nag moom du bàyyi ndox mi jàll, moom nag dina nga gis ni soo sottee ndox moomu dina yàgg diir bi muy nekk ci kaw balaa suuf si di ko naan. loolu nag information bu am solo ci yow mi nga xam ni yaa ngi irriguer sa tool pour xam nooy doxale. ndax suuf soo xam ni day téye ndox lu yàgg-yàgg mën na am njeexital ci garab gi, mën na ko fat ba mu dee,
ba reen yi dee wala sax mu indi ay feebar yoo xam ni dinañ ñëw ci biir tool bi àgg lii lañ leen indiloon ci waxtaan wi ci tëraayu suuf yi ngeen bàyyi ci xel ndax dina am njëriñ lool ci yeneen waxtaan yoo xam ni ñu ngi ñëw ci kanam jërë ngeen jëf.